Allô? Assalamu alaikum. Malaikum salam, le grand champion. Oh. Khadim. Allô? Allô? Allô, allô? Khadim. Allô, wa champion, nga def way? Wa me ray mang lay jar. Wa ñu ngi lay jar di len dokkel mon ami. Di len wax aju aju koor mubarak neko ñu aju mo de deweneti deweneti neko ñu aju mo de dila bal wax dila bal wax bal nañ la bal nañ la bal nañ la bu baax jaay di nuyu abou ndour mang lay nuyu mang lay fay champion wa abou mang lay jaar yow itam mang lay delo jaar bu baax di nuyu grand njubu mang lay fay bu baax le grand champion njubu mang lay jaar bu baax baax bo mon frère Bal mak lewenati bal nal amelo kenak yalla ñu yalla boole ci gëral amin yalla boole amin amin yaay naka yaram bi di nuyu grand forman wa man koy diar ndeysan ak balla djouf keur de lion sa xarit wa keur de lion man koy nuyu diko ziar mom itam di len bal wax mais khadim ñu ngi contane mais dama bëggoon ñu dugg ci waxtaan wi très rapidement waaw xam nga ñu ngi nak après corps gi jëm ci combat yu maga mag gis nga digënté site ak modlo taxaw na waye digënté boy nya ak sa poulain taxaw na muy reuk mais ñu wara jëm le 5 mai nak ci digënté Eumma Sen ak sa thiès Eumma Sen ngeen dajé kérok tayse nako andi bobu mu ngi bul falé waaw muy combat bo xamantene ni réew mepp mom lañuy waxtané parce que gis nga fi Eumma Sen jaar ak ki nga xamantene ni moy Ballagay sa thiès wara ñëw pour jël revanche momi nek xalé bo xamné dafa bëgg installer bop définitivement cour des grands nan nga jangate lamb ji fi mu tollu ni ak combat yoyu mala wax yu taxaw yoyu wa ray me nga bal ma buñu sant yalla rek jullu ci yent bi sant suñu ñent waju di sant sama ben doomu ndey baye mohammed ak baye bamba duma tuddu turam nak di nuyu fab du fall sama frère sama xarit yépp ak diaspora bi yépp di len ziar di nuyu tamit Baye Ndiaye di nuyu so grand frère Abdou Aziz Ale Ndiaye te di len ñaanal yalla yalla defal len jam mais di wax ni combat yi affiche yi ma gis ni nak ngay wax ni dari affiche yo xamanteni wax deug yalla ku yokku rek ya wañi mais ku xol allo ñu lay deug Khadim waaw ko xol temps yi promoteur yi wax deug yalla dañ leen ñaanal yalla quoi waaw ku melni Aziz ak Baye ak yeneen promoteur yi wax deug yalla dañ leen ñaanal yalla ñoom ñep yalla defal leen jamm ndax temps yi ku xol affiche yi niñ koy ni promoteur yi di songu combat yi nga xamni ko bayeer yi niñ koy songé songin bu rafet nga xamni kon lamb mi ngi avancer kon nak di deglu nak combat boma ci laaj ma jox la ci sama xalaat lan nga gis ci Eumma Sen ak ki nga xamantene ni moy sa thiès waaw bobu combat royal la ba pare nek combat jank ki dafa bëre ak magam dan ko ñaar yoon rekam mag tol ni mom soldat lu magam mu jot ko mu ñew bëgg jëlal mag gi romance xam nga kon enjeu bi yëpp day nek ci sa thiès xam nga ndax mën naa ni Eumma Sen presque du bëre mën na bañ a bëre sax pression ci combat boobu xam nga ndax da naan kuy jàpp jaan doo faale ji ndax da naan ku daan mag rek du la war a jaaxal xam nga kon Guèye Diaye ñu ngi ci benn lancé boo xamante ni li ñuy wax naan olof Ndiaye dañu li ñuy wax naan guddi guba setugul ñoom daanaka ñu ngi ci guddi guba setugul ndax tey bu kii ñëwee daan mag ba pare daana rek xam nga du catastrophe lay doon waaw ndax sa thiès dina nangu loolu wala déet
yakatul buñu woré yakatul yakarna ni dinañ ci xam dara xalaat nga né sa ties man renverser tendance bi selon ni nga ko gissé muy béré ak combat yi mu jotta jaar ak jaar jaaram ak sax fi mu muju jaar ak sa poulain barki demb reug reug waaw xalaat nga né man na renverser tendance bi limu andi ci digëntém ak reug reug kérok ya andi reug reug est ce que bu ko andé ci digëntém ak Ama Sène man na fa am dara non Ama Sène day mbeur mo xamanteni mo wax la dara ci mom nak gis nga law Ama Sène bama bëré mom ba paré la ko wax bama bëré mom ba paré defoon na ci mom sorti nalen ku ne Ama Sène ni mi doore baxul da la dalul da fa bima ko ciokassé dama ko teglel gauche gauche mu arrière riposté indi lawi ma esquivé ko mais bima ko esquivé dafa melni xandal yoy moma romb xandal yoy xam nga xandal yoy nan view bu leer wallahi ak wéru koor gi ni wax mu jël la de guerre bërek mom buñ ko korok jor nako lawi ba la de guerre xawa kaw comme ma giri bordo même chose nga xol nit loxo bi gudul gatul Ama Sène dafa am gauche law gauche bo xamanteni ku ci mën ta muccu rek mëno ko daal sa ties nak di champion bo xamanteni nak xalé la lan moy avantage am ci combat bi sa ties avantage bi moy len rek ndax budé béré mom dakhulo béré Ama Sène xam nga budé béré da xolu bari Ama Sène mais sa ties ko xol guddi ñu toll di nga xamni ki yok na mass té ñi ko yor mën na ni kuy wax lamb rek bako ak ñom muy Aziz momu ak Baye est ce que ray ni ma xamé ci mëna bari dal la fekk ay mbappat ngay dal ko toj non la Aziz dañ jëlé commerçant yi dal leen yobbu Val d'Or leen dal par ben di leen tégal xaliss lool la dégg Mbaye Gone wax nako fi légui c'est un grand champion barki seigne touba mbake muy aziz ndjay mi man lima gëna neex ci mom nak num dugg rek nakoy innové man loolu ma gëna yeb ci mom lu ko yalla nako yalla nafal ciat mais num dugg rek nakoy innové amin seen plateau yoy ñew ko ci mais degg na plateau yi ku fa dugg rek melni panal yalla nako yalla nafal ciat ah non mais khadim fokk nga ñew de buñu fokk nga ñew lo ray lima bëgg wax yeb il fokk ñu jakarlo ñu wax ko deug la di ñaanal nak sama dom rek wa légui dafa melni sa dom defon nga ben sortie fan yi mais wow. Dégg na ci wéyu nak né mom ñëwna ak ay ñi mu wara andal yépp ñëw nañu waxtaan ak yow ba jamm delu ci watna xam nga Olof Ndiaye dafa am lu mu wax ko am sa dom bo gisé loolu na xari ci mom do tok ci ay grand place wala ci ay pench diko jëw da nga nako fang bam xam ni méré nga ko deug la su ngeen réenté su ngeen waxanté après bu jéxé jéxna mais sama fils man duma and ak nit ak barké wéru koor gi diko faxasal jari ji mbëri fi nek yépp dama leen gungé amul sang amul fool deug la barki Serigne Fallou Mbacké dama leen gungé ñom ñepp ba gungé joté kon tay ku ci wacc yoon damay taxaw alerté la ba réew mi yépp xamni yow mi téggu wo ci yoon mais rek sama dom la té nit du bayyi alalam mu tégglé ñaari combat yi mu jël ñaari avance yi mu jël digënté mak Boy Niang ak nak digëntém ak Ama Baldé ciowli bari nak dégg na nak ñi ngi saraxé épopotam ñom ah ñan ñoy def lolu ñom wa ñan xam nga ko ñi wa kër Boy Niang dégg na épopotam la ñi lijeenti fi ñu pour saraxé ko épopotam moy ban maladi sax la ko jëgë jëm mom xamna lu épopotam ah moy borom jëb bi du yaatu gi waaw légui ñu ko jëm mom yeb bi mu yoron door len ko mom lay abou grand ñuko jé mom mu al mom ko mu door len ko ba fa rek dékar lu ñuko jé na khadim waaw khalaat nga li modou def bir pikit man nga ko def pikit xam nga li problème bi xam nga rek xalé la modou luñ fi doon wax ñu moko gëna fété ndaw mu ñew yalla may ko performance bo xamanteni boy buma neex la muy modou xam nga lutax mu neex ma defaluma dara yag nga ko wax de yag nga ko wax deug bu jotté dañ koy wax modlo bam duggé ci lamb ba légui kenn musul dégg lu ñak fayda wala lu wayé di lo xamanté da nga nan modlo dugg ci baram man ko ci ko modi mutul daan tamit diñ ko ay mbokam wala mu diñ ko ay wa ikirem
lim daanu yop day tok demat ci ruxam te modlo mo setek lay defet mom rek la fi gis mbol mo xamanteni legui tax lako baye mais pour ku dal duggu entraînement da ngay fay mom rek ko fi def mu nek champion il hors pair ñew nak fekk ay champion ay grand champion ku ne mo sen c'est ton grand champion boy nya c'est ton grand champion amabale c'est ton grand champion nga ñew tegle len ci ben ngeb bu jor ñom ñep mais khadim waaw et sa xalaat nga ne modlo bagage yoy mu yor technique yoy mu yor ak fi mu tollu ci bagar ki xex ci beure lolu mu ngi ci reug reug lu ko raw sax mu ngi ci reug reug ndugo jom mom xamna ni dama tepp dem jeli sama dom sita mais mak mom mo jaadu won mais ñi koy xam nak de ah mais dafa melni daf la moytu mais modu nangul wax lolu de mo reccugul de hein reccugul de khadim waaw france yak na xel way gub da ko weddi deguma france yak nam xel way gub da ko weddi deg nga olof waaw loy moy lan france yak nam xel france manam fakhasu dedet france dem ci souf souw kong di fa doub ah france xam nga tay nam xel waay nak gub da ko weddi bu dugul ñoré bu ngoy gop da ko weddi mais rek gis nga djuga hein djen hein ñu be fu lu lu ci bobba dedet hmm djen bu ñak ci bobba lay commencé te olof ñay doone man alal lima yor man dama ko xam te ku yakar ni reg reg mën nga mucc ci mom ah bu ñu yalla la fa lay ciat rek billahi wallahi wa pikine ni teddutun nelawutun yandotun nga ne lañuy saraxé ay hippopotame ay hippopotame lañuy saraxé ak ay bouquet ak ay lek ndax dañu tip wa légui khadim waw yow xam nga fokk nga ñew sa première sortie fi nga koy défé Alburakh TV events non lolou dina ma neex nak ay ñu ñuy sétane un peu partout internet yi même à travers France sama ben frère ñu ngi wax Matar ba moma envoyé message légui mu ñuy sétane mom ak madame ba Matar may lay ziar bu baax di nuyu aussi madame ba di contane ci yow yow mom sama rak nga sama xarit nga ma sha Allah ñepp la bëgg ñun suñu famille ñepp yañu gën yalla na yalla guddal sa fam légui khadim légui nak dama bëggoon ñu ñew ci yenen ñaari combat avant ngay génni digënté Ama Baldé ak Gribordo ak digënté Balla Gaye ak Tafatine gis nga retouru Tafatine Balla Gaye delu na INSEP su France lan nga ñuy jàngatal ci combat bo ma sokk la libéré wa xam nga combat bobu combat Ama Baldé lay jëkke ñew sa wax la ci ndax Ama fi mu tollu ni ci lamb defet arrangé tuko ndax xalé la bu lamb yaakar te xalé la bo xamanteni ñeeme na fam jëm mais day bëre ak maquette mo day bëre ak mag jo xamanteni amna expérience dañé tuba bi dire la force qui élimine la technique la force éliminer la technique tay ñom buñ bëggé encadrement Ama Baldé buñ ko bëggé yakal rek buñ ko defoon comme niñ ko def ci contre Modlo lañ bayyi boy bek sagom xélal liñ ko wara xélal ndax budé giri mën na xex té amna expérience té téléwula mëna bëré kon Ama likoy xaar ci combat bobu yalla ñu ci yalla yobok jam te bu joge ci combat bobu da fay deugmal sa digënté ak mom combat bobu timit nga xamné capital lay doon aussi non man mom yakamtiuma ken ndax ñom ñaar ñep ku ci nek xamna li ngay béré xamna li ngay mëne xamna li sa for ndax bu dé boy ña mak papam and nañ bappan mu né papam and nañ bappan mu né ma xam boy ña bu baax à l'âge al bim nekké tout tank ñu juddul ko bari ni mu toll ni droit ba mi tek ha ak na mi dooré yépp ak loxo foru loxo yépp xamna ko kon koku mom sama wax ak mom fété na bor budé ama Baldé nama waré bëré ak mom baat ak tontu lay doon xam nga kon tay lamb ji dafa ubbeeku fini ni lamb ci bopam mo ubbeeku xalaat nga né Balla Gaye mën na déllu ci wat à son meilleur niveau ba amat ni mu amone ci Tafatine wa xam nga Balla Gaye
dañuy wax félicitations à Aziz Ndiaye. Management dafa bax ci nit. Ngay and ak nit ku mel comme Diouga Diamom. Man don na laye sama copain dama len don wax ne wa face waruñu wono baye Diouga Dia di dem fenn waruñu ko nangu sax muy jënd face. Ndax Diouga Dia day complément bo xamanteni amna expérience ci lamb fekk beuru demb yi fekk beuru tay. Kon ku mel non nga am ko ci écrit waroko wono baye muy genn sax bay dem parcel di dem fenen dang ko wara xecc ci teeku sa alal nit du baye alalam. Xam nga lol parenthèse moy def la rek. Xam nga ku ci melni boy ballu djouf momu tamit mar gelek limi doon xalé amna expérience. Face dafa waron tey domi face yépp gis nga tiaré lu ciow lu bari bari amu benn domu tiaré bu fi jogé. Jëpp fi nek malgré ak lu ciow lu bari bari ma ngi bëgg rek retapiguer ñëpp ñun jëlu ci ñew jappalé seen rek té xamna ñom ñofi nek doguma la day xadim waaw rek rek bokku nañ plateau. Mané ko xalé nga. Tiaré amna ño fa fekkone. Lima lay conseiller ay xol liñu ñak ñom bir tiaré nga fexé ko am waaw liñu ñak bir tiaré waaw nga fexé ko am benen bi stop moy waaw magu tiaré yi li yalla di wërsegeleel gëlen ci jox li wax nako ko kon bo ne dañay rattraper lool man dama koy raflu dama koy nangu gis ay nit buñu waré and nañu and lool da fay doole da fay force quoi ba ci continuer legui Khadim xalaat nga ne ball ak tafatine lo ci xalaat wa combat bobu li bay def sax xamuko li bay def waw sax xamuko xam nga tay bu deme ba promoteur señu ñew dug ci mu kay mbeur diko jappalé ak ndjay ak bay ndjay lañ ko gissé suñu dem ba promoteur légui di wacc da nga fa xol combat tafatine bombardier combat tafatine amul sen ay promoteur yu dëkk bawol yépp wacc ñew ku melni Fallou Ndiaye ku melni Assane Ndiaye ku melni Dieye ñom ñëpp wacc nek ci mu kay tafatine xam nga lolu a cause Aziz ak Baye ñoko fi réussir tay bu yalla defé tafatine nek ci ben dynamique bu graw nak balla mom balla ak lu meuna xew balla mi ci guddigu ba setigul bu waxal deug rek te yalla tax ndax tafatine mi ma gis mu bari ak amassé dan ko yombul de balla nak dem na intercept yobou nañ ko intercept te ban bam jugé intercept digëté ma mo lo ko ne gis na résultat bi mu def dama xamul ndax bi dina ñew defat nam defone wala det mais ñaari adversaire bokkuñu ndax ki ball mi ngi dogo am adversaire da tayam nak bëro nak tafatine la ca xew ñun ñep gis nañ ko ñaga won lamb ja mais ci digënté bi tafatine ñi daléna japp ngufan leen ñi mu téeler seen loxo tam xam nga ñu ci bëri nak mo bu leen japp leen dal ku ci gis combat mak amul seen gis nga ko nim doxale combat mak bombardier ku na la ca xew ku na gis nako combat mak boy ñaak ku na la ca xew gis nga ko tafatine nekat benen dimension nekat ci benen dynamique bu yeme bawol gep top ci ginaawum di wax ni ah man day limay wax moy balla combat bi ah man day duma man ludul encourager tafatine ñaanal ko ndax kula yeug nga yeug amna famay dugate de Khadim waaw yow kat moy favori ci combat bobu xam nga ni tafatine nak moy favori nak bu ñu xanté deug Sanchez Emosen kan moy favori Sanchez xam nga ni Sanchez tamit bu ñu xanté deug Emosen moy favori nak mo daan magam Emosen moy favori nga ñew diko fourlé toujours moy doon favori digënté Giri Bordeaux Amabalde kuy favori fofu mom mën nga ni ñom ñaar ñep ku ci nekk ci defal nga joggé do jox kenn favori bëre nga sa ñaari combat mo égg ñu la promoteur yi songu la gëné da ngay nopp lu ko jël sa fête mom rek ko fi def té mom rek réussir nak
jël loi tek le ñaari victoire dan a part yi ci ni mom rek ko fi def nak mais amna ñu ne amna ñu ne tafatine mo nekkon adversaire am wala reug dafa moytu do dafa sét fi dafa sét fi gis ngeen li tax and ak ay mag bax han ay mag bax lu melni moko waral gis ngeen ñom jugo je mom man xamna ni noblo modlo mi ngi leen jox nopp bu baax bi quoi jox leen nopp bon bi waaw waaw deug la de kuy and ak nit boko joxe nopp bu baax bi te di koy yeggal li nga war la nga nek di ci yegg mu jitu la ci daxon lako fop mu dem ba bayiko ñew nek ci kepar boko dede ak lu do joom wala bok li ngay joom du bari te grand jugo je momu laj ko fuñu dajé dama koy wax ne ko grand man dama la naw wallahi deug la ndax li tax mo naw ko mom xamna man xamna yalla xamna yalla rek lay waxal ci wéru koor yi alé khadim contane nañu ñu ngey bék di contane ci yow ndjay yi di la jox rendez-vous rek xamna ci semaine yi di ñew ray waaw ba bax rek di ñu laaj mais li ñu laaj ya ñu ko gëna xam fofu ci taw grand champion ci jëmbur ko jëk gëray deug la bé yow kedd yow waaw ba ci to mbacké ba ma lay fekk barñi deug la ñu la fekk mbour eh la nga def barñi nak attention la nga def barñi kenn defuko fa nak ray mais am na ko wona duggé bala gën ci lambe ga wara wax mo ko ci lambe ga wara Alhaji Khadim ma ngi fatale ko sa premier combat ak Rock Mbalax a Barni Alhaji Khadim wallahi am na fo duggu sank lo am importance la ci lambo noy ku dama na ballagay ak sa ties buñu demé ci lambo ballagay am yena jafé yi asu ndia yalla bax ko mu yor yalla bax ko mu man bopam waw ma wona jaar fenen oui fouté ko sol blouson oui ambu ballagay né ko lambul da nga ci am tété jéxalo go oui diko gungé ci biir diko gungé ci biti ñoy bu ñëpp mel ñoon lambu du fay père billahi wallahi de wax ko ci ko ñoti bawli tafati nek ci jafé oui ñom ñëpp ñu nekkat ben takku promoteur yak fans yépp taxawat nako lambu la nga ci am tiir duñ la sétan lambu di dik ñu jappalé ko ñoon ñëpp mel na ñom lambu du fay lambu lol mo koy defar quoi nit lamu mom du ko baye mu nax say lolé la waxon na ko ci doli way ni mo acharo gep mais Khadim wa mais grand Khadim waaw Khadim le cœur du lion dafa bëgg wax ak yow ñaari baat Balla Diouf waaw Khadim ma ngi lay nuyu di la ziar ma ngi lay doli ziar Balla di la jox sa wacc way bu baax di xol sa yaram de fane degon na ni da nga xawon yaram be xawon soutenté deugul dila ñaanal yalla fëgg sa bop bu baaxa baax ba nga mëna déllu wat say activité amin way Balla amin lu gëna champion du sori sama digënté ak yow la waaw ñakol ni fan ye ci ginnaw ñëpp gis nañ ni amon na ay gak ndaysan vraiment solennellement ci kanam ñëpp ma bëggoon la balu ak ndax suma grand frère nga ndaysan té yag nañu torop Balla c'est vraiment joli abou Balla yow c'est mon frère jappalu ma la dara ma ngi dégg fan yi sax ñu ne amna ko neuma su ben sœur dafa wañew deug la waaw suma rak ma nga koy jalé deug la Balla sama frère nga dembul won tay di dogu dik Balla jappalu mo la dara barke seigne touba bam la ko parté barke seigne touba mbacke jeugal na jeugal na deug la xol bi dara neew ci barke seigne touba mbacke jeugal na la barke seigne touba mbacke jeugal na dara neew ci jeugal way mais Khadim waaw Balla dawlo na suma yaram mais Balla ku bax la mais yow Khadim ku bax nga man je te connais depuis très longtemps bima lay xam bobu yaangi beurem ba pat bobu beure ko combat je grand nga mbay ngone fal momu dama ra djuge fi dem entraînement place am la don agné deug la bobu ma nga fele ci cinéma tiaro yi ci boru naaji wallahi deug la fala ma da ñew mu jox ma agn takal ma gant grand bobu ñi tax sama gauche gëna graw sama xex mbay ngone momu ci bobu deug la ma séré la lol defal nako tia ndomu tiaro yu bari barke borom Touba nek nit ku bax nit ko ombul nek sama grand non yow ku bax nga Khadim motax ci combat rek bim gene rek Khadim Ndiaye mo kiyere gay bobu dafa djum mais grand ma ngi lay djeglu yow itam di barke koor di xam ko kilifa nga sama manga wala Khadim barke Seigne Modou Habib jappalu mala dara barke Seigne Modou Habib mbake jerejeuf ñoo bokk lepp ñoo bokk lepp Khadim waaw li moy Senegal vraiment ñu ngi lay gëreum bu baax di la sante li la wax na yow li lepp nak bu amé Aziz Ndiaye rek Aziz Ndiaye bu def bu wol li
yene ji du ci am li yiw bi yalla ko Aziz Ndiaye jël amin ba tax mané Aziz Ndiaye combat bu mu teggul baxul man mako wax man Khadim man mané Aziz Ndiaye lolou teggul baxul yak bay yalla nga deg ni niu yoon ci barki Cheikhul Khadim deug la Ndiaye deug la ay gorante ñi ngi dibale li seeni ñak deug la ndeysane dama febe ni kenn jekku len ci deug la bi lay defu len dara yalla len yalla ak yoronte bi fay Alhaji Malik yalla len fay mais nak ñu ne mané mel ndax moy Abdul Aziz deug la lima koy deug rek nama tey ray jox mom fukki loxom ak juroom ndax ray nit ku bax la nit ku gore la te nit ku mën bi def la deug la Khadim jere def rew yalla fi yalla def jam mais nak vraiment xol yi toy nañu mbey goone daanu na balla ñep daanu nañu xam nga nak champion la xam nga nak njuga champion la njuga Khadim ndeysane champion la